taxaw ba ma doon yàlla mooy sàkk lu mu mën a nekk xalaqal insaana fi ahsani taqwiim moo bind nit ci mu defoon bu gën a taaw kon yàlla mooy bind ñaan Serigne Saliou nag yàlla suñu borom addu ko nangu ko ñaan ñun ñu ñëw Serigne Saliou génn na ci léegi dénk na lépp Serigne Touba pour wan la donn gi Serigne Saliou donn Serigne Touba ci ñun bokk ñun doon duñ ko werante ñun la ilaha illallah ku koy werante ñun bokkuñu ci ndax ba muy def ba muy ñaan moo tàmbali ñaan bi te moo mujjee te moo jeexal ñaan bi ëwal bi moom la aaxir bi moo mujj ci doom yi ba ma fa jógee ñëw génn sama génn gi Ziguinchor laa génne ñu boole ma ak Serigne Fallou Diop yàlla na suñu borom yokk wëram mooy imaamu juma murit Tilène à Ziguinchor Serigne Fallou il est vivant mi ngi fi di dund mooy imam ratibu juma murit yi région Sénégal boo gis am na fa juma murit Fallou Diop mooy seen imam su ma doomu ndey cousin bi ma àndaloon moom ma yóbbu ci Serigne Fallou Diop ndax bi ma ko waxee dama bëgg a tuub daf ma ne xalaatuma laa tuubloo sa pap daf may rey ak fi nga toll ci yow fi nga toll ak fii nga nekk nii man ma jël la di la tuubal sa pap di ko dégg mooy dee naa du ma ko def léegi man am naa kilifa ñun murit la ñu kaay mu yóbbu la ci Serigne Fallou mu jël ma yóbbu ma ci Serigne Fallou Diop ba nu fay àgg presque ay 5 heures yooyu nu àgg mu ne Serigne Fallou jëmm ji de sama cousin la sama yaay mooy magu yaayam mais dafa bëgg a dugg ci diine l'islam te moom wax dëgg fa yàlla ñemewu ma ko tuubal ndax kii fa mu àgg ci njàngam ci wàllu chrétien xalaatuma ko tuubal léegi nag teg naa ko sol ko yaay sama kilifa Serigne Fallou xam nga lu mu ko wax da ko ne man kii aw ma ci moom ndigal kenn rek am ci moom ndigal mooy Serigne Saliou wala rek daal di ko ne kii Serigne Saliou teg connexion 92 le général Abdoulaye Dieng était le gouverneur de Ziguinchor ci la yónni ci moom bëkk néegam ne ko demal ne général man de dama bëgg a dem Touba waaye sama oto mayuma condition yu mu demee Touba ndax jagul na ma wutal oto bu ma yóbbu Touba mu expliqué ko nu mu waree am jëma ji may yóbbu ci Serigne Saliou bi mu ko waxee général Dieng oto personnel am la ko jox boole ko ak ñaari motards yi ñu war a escorté ndax à l'époque Casamance dafa yëngu woon ñu ànd ak moom ñu dugg oto bi dem Touba bi ñuy génn Ziguinchor il était presque timis ñuy séentu ma dégg ñu ne sëñ bi weer bi li mu ngi nii weeru koor bi tàbbali génn na mu ne la kon nag na ngeen naafile ngeen fas yéene koor bi loolu la wax ki mu fa bàyyi ne ko nag na ngeen wax ci rajo bi ni weer bi feeñ na ngeen naafile ngeen fas yéene koor bi kon yow da ngaa tuub xëy woor dama tuub xëy woor enchaîné koor laa duggee l'islam ñu jógee Ziguinchor dem directement wuti Touba ba ñuy dugg Touba il était 1h moins dañoo fekk Serigne Saliou mu di ñu xaar ci ñetteeli keesam fa la toog ci njowaan bi nii di xaar ba nu duggee ku bunt bi nii kay buy egsi mu daal di ne ndax xam ne yéen rek laa doon xaar loolu la ñuy wax en 92 le téléphone portable n'existait pas encore au Sénégal amagul woon kon mënoon nañ ne dañ ko woo te 80 jamono yooyu mënuñu woon jokkoo ak Serigne ba xamal ko ni ñun ñu ngi ñëw kon branchement bi Serigne Touba da ko branché directement xamal ko ni ndongolikat génnee naa ko mu ngi ci yow mos naa ko sax laaj Serigne bi mais dinañ fi ñëwaat ci kanam ñu jóge ba nu àggee Serigne bi ne yéen dong laa doon xaar mu daal di joxoñ bëkk ne bi ne ko jëmm jee ci ginnaaw mu ne yóbbu ko fekk man dama soloon sama solu waaw ci église ci célébration laa jóge woon na ma solo woon laa ne kon yoroon sama bible bi sama dënn yore sama rosaire ante image Sey Saliou mooy kurus yaa ngi dégg man fa jógee mu daal dina jëmm ji yóbbu ko ci biir nga yeesal ko te yére boobu ma jëndoon jox ko mu sol ko ndekete jënd na dañ fekk mu uuf nii benn jalaaba la uuf nii mu daal ne bu ñëwee rek jox ko yére mu soppi ko nga soppi te nga indil ma yére yooyu mu sol ak loolee mu téye ma àgg ci biir di solal ma yére yi ma Serigne Saliou jëndaloon ma ñëw mu jël bible bi jël rosaire bi jël yére bi ma soloon mu lem ko dugal ci saagam teg ci wetam dal di jël kurus jox ma dal di jël kaamil bi jox ma dal di ne sëñ Fallou xam naa mu war ngeen yéemu de sëñ Fallou ne ko Mbàkke ñun koy yéemu nanu ndax ma indi nit xamoo lu ma tax a ñëw nga dal di jël nit ki yóbbu ci biir mu ne kii da ngeen xamut lu ko fi indi Serigne Bamba ma ko yebal te nag balaa ngeen di xam Serigne Bamba ma ko yebalal néeg leen tuuti ma tudd ko ndax ma tudd ko sëñ Fall na ko bisimilah Mbàkke amuñu ndigal di ko laaj yow kay yaa war a joxe ndigal ñuy wuyu mu daal di teg loxoom ci sama bopp bi nii fii la ko teg sama mbaxane bu ma ko génne woon ngeen xam fu sëñ Saliou teg sama loxoom dal na ndaxam tudde naa ko Mouhamad salaaw tudde naa ko Mouhamad billaahi tudde naa ko Mouhamad ñetti wax yooyu la wax dal di ëf sama nopp bi ëf bi dal di ma nongu li ma ne ko ma ne ko wii laa ko wuyu wii mu ne ma téel ma téye ma ne ko lii lan la mu ne ma alxuraan ma ne ko lii Mbàkke xaw ma ko de te boobu mosoo jàng déedéet xam nga ba fu ma dëkk tey yaa ngi door a téye pour la première fois ba fu ma dëkk tey jamono fu ma dëkk defal enquête ba xam ndax
mos naa fa jàng alxuraan. mos naa kenn mosuma jàngal alxuraan. mu ne ma soo demee ma ne ko mu ne ma na ngeen dem ci jàkka ja. da nga seet fu gën a ndey joore. loxo bi nu ñu ko waxee séeréer laa nag dama ndey joor gauche droite nga toog fa. te nga ubbi tàmbale ma ne ko Mbàkke lii de mënuma ko wax dëgg fa yàlla man moom anglais espagnol français latin grec loolu laa dégguma lii may jàngaloo yi mënuma ko mu ne ma macha allah waxal rek dina ñëw noonu la ma waxal rek dina ñëw. te ni muy waxee la sëñ Saliou di waxee. mu daal di ne sëñ Fallou mu ne ko Mbàkke mu ne jël leen oto te ngeen làgg delluwaat sëñ Fallou ne ko ah Mbàkke kii bu delluwaatee fële mbaa du kii mu ne ko demal liggéey bi daa des faw liggéey bi mët ma doog koo waat mu ñëw liggéey bi daa des delluwaat leen ñu jóg jël oto bi dem delluwaat Ziguinchor ci fajar ci mu ne ma ba may dem dama ne ndongali mu ne ndax xam nga loolu weeru koor gi tàmbali na nga ko wéele continuer ko noonu laa continuer sama koor ci laa duggee ci l'islam fekk muy weeru koor le premier du ramadan de l'an 1992 ci laa dugg nekk jullit dugg ci weeru koor noonu lañ dellusee Ziguinchor kon la sëriñ doa toog naa ak moom bis ma dem ñëw ne ko Mbàkke waaw ma ne daa am lu ma jaaxal loolu ci sama mbir ak sëñ doa mu loolu lan la lu la jaaxal waaye ma ne ko Mbàkke man daal damaa xam ni yow ba sama waajur jàqee ci yow la ñëw nga ñaan waaye man la ma waroon a génnee foofu fu ma nekkoon ba dugg ci diini islam gisuma la sëñ Tuubaa laa gis mu ne ma sallaaw foofee nga ne kon ku dul sëriñ Tuubaa mënu fa dara sallaaw foofee nga ne kon ku dul sëriñ Tuubaa foo la sëriñ Tuubaa jële la fa dénkaat ma la maa la moom waaye def ma laa dénkaat ne ne mumul ma ne ko Mbàkke mu ne xanaa xamoo alalu sëriñ Tuubaa nga alalu sëriñ Tuubaa du réer mukk ndax tufli ya mu tufli woon def ko ñaan loolee du wéy mukk du luy jaas du luy réer mënuloon nax saay ndax mumul ma ne ko Mbàkke mu ne xanaa xamuloo sama tufli fu mu jëm ci lislaam la ndax lu dul lislaam ñoruma mënoo woon mukk ñàkk a doon julit ndax la ma ñaanu lislaam la suñu borom ba mu nangu lislaam la nangu moo taxit suñu borom dalaa def lislaam mu ne mumul ma ne ko Mbàkke mu ne xanaa xamoo ci azal nga doonee julit Sëriñ Tuubaa ci azal la tànne keroog yowmal alastu bi rabbikum xaalu bala keroog ba yàlla wooyee bindeeru yi bind ñii fi dal di leen woow xaajale leen ne alastu bi rabbikum sayyidina alayhi salaatu salaam ruwam njëkk a ne xaaloo balee ñi jullit yëpp gëm yëpp dal ña gëm yëpp dal di wuyu sëñ Saaliw ne na ma fan la Sëriñ Tuubaa tànne waaw nee na nag àddinaa la def majuus wala def la nasaraan waaye fekk na suñu borom lislaam la namoon ci yow mu waroon mënu te mumul ma ne ko Mbàkke mu ne da ngaa bokk ci faggu teefu Sëriñ Tuubaa yi ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa daa war a wéy te buy wéy yow mii da ci ab da nga ci am cër kon suñu jaar ak Serigne Saliou léegi mu jox la kurus gi jox ma kurus jox la kaamil bi ne la demal ci jàkka ja loolu laa nekk tey te sëñ Lam liggéey bi pour wan la ko ñaari bërëb rek laa lay jox exemple yoo xam ne tey boo doon laaj nga dem Grand Médine ga ma dëkk 94 ba léegi maa nga fa maa fa mosane ci jumaa ji yokku na ba yàlla suñu borom may na nu amaat beneen bërëb bu ñu ko tuddee Serigne Touba tabax nañ ko jàkk ak ñetti état ci kaw fas yéene ko def ay daara pour jàngale alxuraan nga baal ma foofu tey bi la sëñ Saliou tuubalee nga dellu siwaat fi nga bàyyee ko woon guddi yooyu nan la meloon ci yow guddi yooyu diis ak jaaxle ndax sëriñ bi dafa bàyyi lépp loxo yàlla ba mu tuubalee dafa ne sëriñ Fallu ndongole bu ci kenn dugg bu ci kenn wax delluwaat leen ndax liggéey bi daa war a àgg waaye bu ci loxo kenn tegu bu ci kenn wax mu metti trop nag ci koor gi ba ñu ne cib Ziguinchor dañuy fekk gendarmerie ci buntu jàkk ji ci buntu kër sëriñ bi effectivement c'est normal ndax nit bu ñu la ko dénkee mu réer te xamoo fa mu ne foog nga lancer avis de recherche bu ñu defee avis de recherche ñu xamal leen ni kat ndongo li di ki ngeen di wër de fii la mujjee dugg ñoom tam ñu taxaw di xaar ba sëriñ bi ñëwee ñoom ñu gis mu ne ah sëñ bi de kii de lañ doon seet si ndax dañu ne woon dafa disparaître gisuñu ko léegi def nañ tey région bi dafa dangereuse avec la rébellion ak yooyu ñu xalaatoon peut-être dañu jël wala leneen mu ne ko ah kii de mi ngi fi en sécurité fii la ñëw waaye de ab jullit la léegi de waaye dina mu ne ko mu ne ah léegi kon nag ñuy bàyyi rek nga dimbali ñu yóbbu ko ba formalité yi jeex dinañ la ko indi ndax ñun dañu sant faw ñu dem ba ci suñu kilifa yi kañ ñu wërloo il faut ñu yóbbu ko waaw du prisonnier nag mais dañu bëggoon rek nga dimbali ñu yóbbu ko sëriñ bëgg ñu am taalibe commencé xaaju sëñ bi ne leen sëñ Saliou nee na bu ci kenn wax bu ci loxo kenn tegu baleen ko mu dem boobu xamoon na loolu sëñ bi nee na liggéey bi daa war a mët baleen ko mu dem yoonu kenn newu ci seen yoon gendarmerie yi ngeen dem ñu ànd ak ñoom ñu ñëw poste gendarmerie ñu dem jébbal ñu police ñu ñëw def enquête ñu fekk suñu foofu keroog bi muy dugg police falaas sama xel commencé dal nag ci lislaam gi ma nekk
ca laa commencé xam ni man li ma nekk dëgg la ndaxte ina diine inda allah al islam waaw te yàlla suñu borom nee na inna allaha ma as-sabirin ku muñ ma ànd ak yow ca laa doog a gëm loolu ca la sama iman commencé feex nag ci suñu borom wéetal gi ma war a wéetal yàlla ak nangu gi ma war a nangul Serigne Touba yàlla suñu borom dogal bi ñu ñëwee commissaire bi c'est un certain si à l'époque sama xarit la ba fi ñu toll nii il est à la retraite dañuy dem bu ma demee Ziguinchor këram laay dal sama xarit benn bakkan la moom procureur bi à l'époque ñu ñëw mu ne mu projet yi daal di ne faw damay dugg ci néeg bi ñu tëj ma foofu ma ne leen déedéet man kenn du ma tëj coow li nekkul ñu coow li jóg juste commissaire bi egsi ne leen waaw lan la mu leen waa ji dañ ko jàpp boo ko dugal ci néeg bi pour tëj ko mën a du dugg mu leen ne pour lan ngeen koy dugal lu mu def dafa sàcc wala qu'est-ce qu'il y a commissaire ne leen yow jeune homme yow lan la loo def ma ne ko man de damaa tuub dugg ci diine l'islam ñoom ñu ne dañ may tëj commissaire dafa ne allahu akbar mu ne leen xaar leen may leen moom mu daal di ubbi commissariat bi si bureau daal di woo policiers yi ne leen dégager leen ma bureau bi ñu dégage ba mu set mu woo jabar ji ne ko dama bëgg nga dem marché commerçant bu ñuy wax Ousmane Bol sama kanam maa ngi dégg de Ousmane Bol c'est un commerçant au marché Boucotte Ziguinchor demal ci moom mu jox la matelas ressort ak mbàjj mu bees nga indil ma ko fii ci commissariat bi ak ventilateur bu baax nga indil ma ko fii ci commissariat bi soxna si dem jënd loolu indi ndekete nouvelle bi def na la une ba gouverneur bi jot ci Ablaye Dieng keroog ndogu yu ñu ndogu gouvernance lañ jógee ak Chérif Younous Aydara yàlla na yàlla suñu borom yokk leeram te ka fa nekkal yàlla suñu borom yokk kattanam ñoom ñoo njëkk a ñëw fekk si ma foofu ñëw di ma ziar si pour woon la solidarité bi julli ci solidaire ak li sëñ Saliou ñoon bu ci kenn wax ak li Serigne Saliou waxoon kéemtaanam fale mu feeñ wallaay gis nga sëñ Lam ñetti fan laa def foofu prison ba mais ñetti fan yooyu li Serigne Touba doon wax dunya wa umuri ilal jinaane iidu sama dund àddina ak alaaxira lépp noos la loolu dama ko faa dund dama ko fa dund ndax maanaam heure ndogu bu jotoon boli ganaar yeeg ak tufe yi fu ne lañ daan jóge ci biir Ziguinchor di ñëw ci prison bi dafa dem ba prisonniers yi buñ doon naafi la maa leen di xutba te maa ngi doog a def je n'ai même pas encore fait 1 mois maay jiite naafile bi maay xutba ñu ñëw tuuti ci bi la sëñ bi joxee kaamil da ngaa ubbi rek commencé jàng waaw kaamil bi ba ma àggee nam ma ko waxee laa def damaa ñëw yeesu man yeesu lu sax laa nekkoon ndax dama dem ñu jàppal ma jàpp ñu jàngal ma nuy sango ma sangu set ñu jàppal ma jàpp Serigne Jaxate moo ma defoon loolu ba ko nekk Serigne Saliou mu daldi ma ni nii nga koy defee mu ne ma defal ma def ba ma mokkal mu ne ma voilà mu ne boo pare da ngay ne ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu sallallahu taala alayhi wa sallam ma daal di wax ma mokkal mu jàngal ma baat yi ma war a wax ci kanamu Serigne Saliou ne ma boo eggee ci kanamu Serigne bi da ngay ne nee naa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga daal di dugg ci l'islam boo waxee loolu rek bàyyi li ci des sëñ bi dina ko àggale noonu la ma ko waxee ma wax ba ma noppee kaamil bi na ma ko sëriñ bi joxe ba ma demee itam mosuma ko ubbi ndax xamu lu mu doon ma téye ko ngëbb ko sama dënn ba ma àggee ba ci jàkka ji nag laa ubbi dama ubbi rek sëñ Lam ma tàmbalee liir ma tiit ma tëjaat da nga tàmbale rek dama ubbi rek faatiya bi salaatul faatiya te laa tàmbale naan bismi ma dal waaye yow kii ma dal tëj pour man dafa am ku muy déy dara ma naa teg tëjaat ma ubbiwaat ma déggaat bismi ma daal di tàmbat bismi ma tëjaat téere bi tiit xool fu ne xool naa gauche gisuma kenn ma xool droite gisuma kenn man képp ci biir jàkka ji heure boobu dañ ñëw ñëpp dañ tëdd mais man damaa jubal directement ci jàkka ji toog fa ba ma tàmbalee ubbi mu mel ni dama dégg ay baat yu may déy ma ne bismillahi rahmaani rahim ba faatiya jeex ma tàmbalee alif lam mim dalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin ila ahya ba keroog loolooy sama njàng alxuraan loolooy sa jàng alxuraan waaw te loolu Serigne Saliou la loolu nag warta yéem kenn xam nga lu tax ndax suñu borom dara tëwu ko te lu fiy kéemtaan yàllaa ko moom lu nit wax nag xalaat ko ci noppam mën yàlla weesu na foofu yàlla moom mooy fa alu li ma yuridun mën-mënam weesu na xalaatu doomu aadama mais doomu aadama mooy xalaat lu rek sëñ Lam télévision bi ñuy def fii xelu doomu aadama la day dem ba yéem doomu aadama te moonte doomu aadama képp a ko def waaye sunu borom mi bind kooku nag yonent bi alayhi salaatu salaam alxuraan c'est le meilleur livre au monde c'est la plus grande connaissance au monde amul benn xam-xam bu méngoog alxuraan yàlla nee na jinne yi ak nit ñi coaliser leen ci seen biir ma jox leen géeju àddina yi jox leen garabu àddina ngeen def ko xalima doo leen bind araf bu toll ni alif
Mohamed léegi bi nga delloo Ziguinchor ak sa ñetti fani kaso yooyu nga fa def yu neex yooyu ñaata ban diir nga fa def ndax da nga faa jóge dellu siwaat ci sëñ Saliou wala. tabaarakallah macha allah. nga jëflante ak say mbokk. bi ñu defee ñetti fan. dañ ma yóbbu tribunal. atte mbir mi. procureur bi. ba ñu ñëwee da leen ne kii jàpp ngeen ko ci yéen la nekkoon jàpp ngeen da leen offensé on doit le punir en tant que vous yéen chrétiens yi mais kii ci ñun musulmans yi c'est un saint aujourd'hui ndax bis ni ki tey ñun jullit yëpp moo ñu gën a sell ndax bakkaar bu mu mës a indi yàlla su borom effacé na ko ba mu mel ni bu muy doog a juddu kon tey ñun jullit dañ ko war a tàllal loxo mu ñaanal ñu sàng la ci ñun mënuñu ko atte en tant que ñun ndax buñ ko attee moom il est libre mënuñu ko atte en tant que yéen ndax buñ ko attee ci yéen tooñ na leen léegi on est tous des êtres humains te am nañ loi boo xam ne ñu ñëpp a ko bokk ñu koy tuddee les droits de l'homme ñëpp d'accord mu ne leen léegi dama leen di envoyé ci benn amendement droit de l'homme am na benn amendement droit de l'homme bu wax dara ci ñun ñëpp lan la amendement bi wax ñëpp na teg mu ne kon xamu leen ko bàyyi ma taral leen ko nee na amendement bi ne ne tous les humains sont nés tous libres et égaux et chacun a le droit de pratiquer la religion de son choix une fois majeur ñëpp ne d'accord ngeen ci mu ne ma jeune homme tu as quel âge ma ne ko j'ai 22 ans mu ne ma soor tu es libre léegi mu jeex noonu la ko procureur jeune homme ma ne ko Mbàkke mu ne ma soor tu es libre noonu nga génn dem noonu laa génne après nag ba ma demee moo ma dab ba ci kër ga woo ma këram 500 000 la ma may te jamono jooju ci jamono jooju léegi nga jóge fa delluwaat jàkka delluwaat fekk naa sëñ bi di ma xaar kay sëñ Fallou ñoo ma jël si ak taalibe yi waaw per la pour wax la ñetti fan yooyu mbokku taalibe mbokku jullit yi dañu assiégé kanam prison bi fa la ñu nekk 3 jours fa la ñuy ndogoo fa la ñuy xëdde fa la ñuy fanaan ay xasida laa ilaha illallah jàng alxuraan lañ fa nekkee ba niñ ma bàyyee 3 jours yu yàlla kenn mësul dem sa kër nii la ñuy relayer wu ku pare jox sa morom ku pare jox sa morom waxuma la murit yi de mboolem lu lislaam am ci këru diine Ziguinchor dañ ñëw ku nekk tant sa tant toog fa ñu fas yéene di def cant pendant 3 jours ba niñ ma bàyyee ba niñ la bàyyee léegi bañ la bàyyee ci bañ ma bàyyee noonu lañ ma teeroo ànd ak man ba jumaa ja à l'époque rajo Ziguinchor amoon na ku ñu doon wax Balabaas Diallo Balabaas moom moo def reportage bi moo ñu topp ba ci keroog jumaa ja def reportage bi ñu jóge fa ñu woor ba koor bi jeex Serigne Saliou yebal daw Touba ci Sëñ Fallu na ko neel Fallu mu bàyyi Momadou mu wuy si ma man nga dem wuy ñu woore waaw bi ñu wooree mu ne ko neel Fallu woori nañ koy ba def 2 mois ci digg weeru digg daal waajtaayu tabaski bi boobu tabaski ñu ngi koy waajal ñu ngi naan nosu normalement def na 1 semaine wala 2 semaines yooyu daal la war a des fàttati naa mu ne ko neel Fallu mu bàyyi ndongoli mu ñëw wuy si ma sofëru Serigne Saliou bàyyi góor a gay lañu àndal moo ñu yëpp moo ñu yóbbu ci Serigne Saliou ba ma àggee keroog ba ma ne cëpp egsi Serigne dafa jóg danaa sama Mamadou ñëw na ndeysaan sama Mamadou ñëw na moo tax Mouhamadou Ndiaye mu Serigne Saliou loolu daa sax ndax Serigne Saliou wax Mouhamadou sama Mamadou ñëw na lëng ma yëkkati yére ba mu soloon ba mu wooree yére woor yi la ma jox na ma yére bii de moom laa jullee kori xiit ne Mamadou ma ne ko Mbàkke man nekk ak moom ba 3 ba ñu ne Tabaski ginnaaw suba la mu woo ma ma ñëw mu ne Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma dangaa bëgg nga dem seen réew ma dëkk ba ma ne ko Mbàkke kooku moom xalaatuma ko moom lu tax ma ne ko su ma fay dem sama waajur di ma rey sama pap waaw ma ne ko fii laa toll di dégg nit ñi di yóbbante naan lu ne lay wax nee nañ ba ma fa demee dina ma rey mu ngi àllu sama kaw yaay di wax lu ne ndax man dama ko wor Mamadou ma ne ko Mbàkke ndax xam da nga dem de yaag sa waajur comme xar ak boromam dana sedd guy te dara du la si fekk ndigal rek demal may dem bu yëkkati 700 000 francs ci enveloppe la ko def daal di ma ne kala war a jox xar boo àggee Thiès di nga ko fa fekk wallahi lazim sa xaru tabaski kala ko war a jox boo àggee di nga ko fa fekk boo àggee di nga ko fa fekk loolu la ba Serigne Saliou wax ndekete sama waajur moom war a jox xar sa waajur bi la jur sa waajur bi la sama waajur bi ma jur en tant que tëkku. chrétien te moo doon tëkku ne bu ñëwee dina ko rey Serigne Saliou ne ma demal xaalis bi bu ko laal demal ba àgg kala war a jox xar boo àggee dina la ko jox quoi Mbàkke moom du ma àgg moom ma ñëw ba Thiès wàcc fa mu tombeeg nit ñi di julli xiit ma dugg ci jumaa muusante bi bu tafsir Njuur ki sant imam Njuur ki doon borom tafsir yu neex yi jàkkaam jumaam laa julee keroog xiit tabaski bi Ndeysaan. ma julli tabaski ba noppi
daal di dem sunu garage ak foofu talib moo dugg diggante ak marché. garage Jobaas Taset. ma daal di dem garage Taset jël oto. ñëw bu ci sunu buntu kër sàq yi fa ñuy def dugub ji. voilà toog ñemewumaa dugg ci kër gi. ñemewoo yegg si kër gi. maa ngi fa egg presque ay waxtu ay midi 1h. fekk nit ñi rey nañ sax ba kii ma ñëw toog. ba ma ñëwee toog ci buntu ci sàq yi nii. ki ma may soxna tey. moom moo ñëw romb fekk ma fa Serigne Baara Ngom. mu ne ma yow looy def fii ma ne ko man de yàgg naa fi ñëw waaye bi ngeen jógee jullikaay bi di romb fii ngeen ma romb maa ngi leen di gis. yow léegi doo dugg ci biir kër gi ma ne ko déedéet su ma duggee kay sama papa tax ma yare ñemewumaa dugg mukk te mënuma mukk jàkkaarloog sama papa mu am lu ko naqari ci man mu ne ma kaay mu jël sama saag daal di ma jiitu dem gis góor gi waxtaan sama xaritu papa la woon ndax soxnaam ki ma may jabar ki jur sama jabar sama papa moo ko takkal indil ko te ki ko may ci mu xëddamu Alaaji Malick la bokk sama papa en tant que chrétien moo dem ñaanal ko jabar jox ko kooku moo jur sama soxna moo jur sa soxna. te bi mu ko koy ñaanal da ko ne woon yow jigéen ngay taawloo. te maa ko moom loolu la waxoon sama goro sama papa da ko ne yow jigéen ngay taawloo te maa ko moom. bu mu doonee taaw mooy sama jabar. mbokku téléspectateurs yi. yaakaar naa ne waxtaanu tey wi dañ koy yemale fii. torop daw na yaram di leen dig daje. daw na yaram lool ci beneen émission. daw na yaram incha allah mu nekk deuxième partie bi. yaakaar naa ne teewlu ngeen Mouhamed. bi mu tàmbalee wax jaar-jaaram. ba fii mu yegsi. incha allah Mouhamed man damaa xamatul fi mu nekk nii lu may wax. xanaa di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla. waaye di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul di ñaanal Serigne Saliou Mbacké Serigne Touba. yal na nu ko yàlla fayal yokk leeram taf ñu ci barke. moo ne woon jox leen ma ndaw ñi. ma def ci ñoom. di Serigne Touba def ci mag ñi daan def ci mag ñi. ne doonte yelloo ma ko ci ma barkeelu ci. wallaahi wallaahi te jëmm ji ñu invité tey. yaakaar naa ne misaal la ci. incha allah lépp rek. ngir xamal nit ñi dimension spirituelle u Serigne Saliou. Serigne Saliou mooy Serigne Touba. dëgg la amul te nii mu defaree Mouhamed mi. noonu la defaree ñu baree baree baree. am na ci ñu mu def ci ñoom sax. seenum riir dem na ba. nit ñi dañuy yaakaar ne ci ñoom la sëriñ bi def la mu war a def pour xamle boppam. waaye sëriñ bi def na ci ay doomu aadama loo xam ne ni doomu aadama yooyu rek ku ci mel ni Mouhamed bi moom mun a toog tey jii wax ko te am na te ñu mel ni Mouhamed yi. ay téeméeri nit lañ yoo xam ne sëñ Saliou moo leen def. kenn du sëñ Saliou Mbacké mooy Serigne Touba bu wér te wóor. mbokku téléspectateurs yi. tey dañu décidé woon ubbi téléphone bi waaye dañu am ay jafe-jafe ci serveur bi. moo tax ñu fiy yemale mu doon kon tranche bu njëkk bi ci jaar-jaaru Pierre Mouhamed. incha allah danañ ci dellu soit ci ñaareelu xaaj bi. ci beneen àjjuma. Mouhamed ci tënk rek ñu tëj xaaj bu njëkk bi jox kàddu gi Serigne Gora man damaa yéemu ba xamatu. waaw macha allah góor gi bu fekkee ni yow mii nekk suñu kilifa yow yaa yéemu. asatuma la ak man ndongo mi. waaye dama ci am jàngat. bare Mohamed nañ def publicité ba pare door a tëj xaaj bu njëkk bi ñu déglu ñu seetaan publicité door a